أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel mboolem ñi ni topp ñëpp ak fu mën a nekk tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo ci wàllu ubbiku di secret bu gàtt ci alam nasara waaye nag di secret bu bari njariñ lool te efficace ni ñu koy waxee képp koo xam ne defe nga ko nii te nga jublu ci am wërsëg kese incha allah rabbi dina la yomb lool nii dañ koy defee bala ñu ci gën a sori ñu lay wax yow mi soog a ñëw di ñu topp soo abonné gun nga abonné te partage vidéo bi yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu xaar foo man di nekk ci àdduna bi mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yooyu rek incha allah ñu bokk bokk ci groupe bu whatsapp yi groupe yi disponible an na waaye nag am na sàrt yuñ ci bokk mbokk yi secret bi leen indil tey lu gàtt la te bari njariñ lool ci alam nasara nii ngay binde alam nasarah bi da ngay bind bismillahi def alam nasarah lak sadrak wa wada'na anka wisrak allazi anqadha dhahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa iza faragta fansab ila rabbika farghab muy benn alam nasarah nga bind arrahmani bindaat alam nasarah ba wa ila rabbika farghab muy ñaari alam nasarah nga bindaat arrahimi bindaat alam nasrah laka ba wa ila rabbika farxab muy ñetti alam nasrah ci benn bismillahi rahmaani rahim soo noppee nga wut benn kilo tàndarma moom ngay wut soo wutee kilo tàndarma bi nga xooj kilo tàndarma bi ci ndox lu tollook bu mënee nekk ñetti liit ba juróomi liit baax na ci biir kilo tàndarma nga koy xooj jël kayit wa nga bindoon alam nasara yi ànd ak basmala bi nga dugal ko ci biir xooj ko boo noppee nga xooj ko ba nga xamante ni yàbbi na nga dindi kayit bi sangoo lool ñetti fan nga koy sangoo boo noppee nga jël tàndarma ji nga saraxe ko noonu jëlul raxas jël ko nga saraxe ko noonu mbokk yi lii kenn du ko def te suñu borom defalul ak ubbiku bu baax a baax yow mi nga xam ne am nga yéene def ko sart bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bi te nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nga partage vidéo bi kon xam naa fii dañuy yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njëriñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu